stop at wala bëgg itam attention du ko seen ci plateau de télévision du ko seen ñu tuddee ko activiste rek kooku dafa doon koo xamante ni war na am benn leçon bu mu lay jox nga war ko recevoir yow en tant que ndaw war ko boole ci li nga xamante ni mooy li ngay jël boole ko ci sa terrain de vie wala bëgg itam sa outil yi nga xamante ni moom ngay dundee ci ay éléments de langage wala bëgg itam ci taxawaay yoo xamante ni moom ngay am ci sa wàllu dund encore une fois alerte moo tax ñu ciy wax waaye nekkul pour jëmmi ardo ñi nga wala bëgg itam ñi mel ni ñoom moo tax ñuy wax parce que ñooñu man personnellement Mansour Dramé bokk naa si jëmm yi nga xam ne mën nañ toog 15 ans di wax te du ma xam lan lañ wax parce que du ma leen di déglu franchement parler du question de xeeb leen du question de ñàkk yemoo ak ñoom niveau wala boog ñàkk leen def nawle non mais dama jàpp ne nit ki bu dee àddu dafa war a am objectivité boo xamante ni moo nekk ci ginnaawam maanaam derrière lui léegi nag objectivité boobu wala boog itam li nekk ci ginnaawam saa bu demee ba noppi koo ñëwee expliquer rek kooku doonatul ku fier ci boppam. est-ce que mën nga dégg li may wax bu baax a baax man Mansour Dramé bu dee ne am na position boo xamante ni wala boog itam am na loo xamante ni maa ngi koy défendre comme benn cause su ma demee ba mënatuma ubbi sama làmmañ ma wax carrément wax sama vérité wax sama aqulaay taala ne lii moo nekk derrière moi loolu man amatuma équilibre ci loolu maanaam amatuma liberté pour que di jox kenn leçon te jàpp naa ne c'est des personnes yoo xamante ni seen combat ñoom seen bopp dañoo rusa muyee la mayo maanaam rusa fësal seen combat dëgg-dëgg lan la te nag loolu yaakaar naa ne ki nga xamante ni maanaam am na li nga xam ne moo di càggante googu ci position bi mu am yaakaar naa ne warul am mérite ci bopp askan warul am mérite ci nopp aw askan ñu koy bàyyi xel goo xamante ni dañuy yaakaar ne peut-être ndaw li war na si mën a jël loo xam ne daf koy roy peut-être mag mi war na si mën a jël loo xam ne day toog ci grand place wala boog ci jotaay di ko commentaire moo tax toujours même ñi nga xamante ni xam nañu ma man à ma vie maanaam du ma toog benn yoon ci ay jotaay wala boog itam ci ay waxtaan di commentaire des propos comme ça que ardu ñi nga wala boog jëmm yi nga xam ne ñoom mel ni ñoom parce que toujours damay jàpp ne ki leen di jox crédibilité wala boog itam ki leen di yokkal li nga xamante ni moo di yoon bi ñu nekk di leen xàllal yoon boobu mooy ki nga xam ne toujours mooy jël seen wax téye ko ak ñaari loxo jàpp ne daf ko war a commentaire comme tout le monde bu ñu waxee ni ma ko war a jëlee comme ça di ko commentaire noonu yaakaar naa ne nit ki comme li mu wax ci ginnaaw bu amee waye di gu toll ni am na moom cause bu muy défendre te ñemewul taxaw publiquement que ne man cause bii lay défendre mais yow mi nga xamante ni am nga ñàkk fayda gu toll ni war a taxaw di ko déglu ba di ci commentaire yaakaar naa ne sa dayoo ñàkk fayda foofu la ñàkk fayda yem dafa am benn bis am benn góor mu fekk am benn coow bu ñu nekk di ci werante am fu ma taxaw am keneen koo xam ne beneen position la doon défendre bi góor gi génnee dafa xaw a dëggu mu ne ma yow bu doon fulla ak fayda lu ñuy plafonné la yow mën a yegg nga ci plafond ba c'est-à-dire que nit ku nekk da nga war a natt sa bopp mbir mi xew tey est-ce que man am naa ci benn responsabilité wala déet mais man itam toujours damay bëgg di poser sama bopp question te itam damay bëgg jox sama bopp réponse te réponse bi du ma ci am kersa du ma ci am benn gàcce mooy est-ce que 200 yi nga xamante ni tey jii ñu ngi acharné wu ci plateau de télévision yi ñu ngi dem ci plateau yi fees ko dell di xas seeka saaka di défendre ay position yoo xamante ni ñoom seen bopp sax xamuñu ko maanaam boo demee au fond xamuñu li ñuy défendre lan la est-ce que ñooñu bokk naa man ci ñi leen di dooleel wala déet ndax bokk naa ci ñiy partage seen ay vidéo ndax bokk naa ci ñiy commentaire seen ay vidéo ndax buñ defee post bu négatif bokk naa ci ñi koy partage wala déet damay tontu sama bopp ne non parce que man bokk ma ci ñi nga xamante ni damay may audience wala boog itam di jox crédibilité koo xamante ni jàppoon naa ne la doon njëgam dëgg-dëgg bu doon nekkoon nañ ci monde bu dox dëgg-dëgg mooy ci sën yi lañ leen di fekki wala boog itam ci place yi nga xamante ni nit du fa toog amaana ci douze yi wala boog itam ci comme ça kon encore une fois nañu bàyyi xel ne lu ni mel bu yegsi fi ñun dañ ci am part de responsabilité mooy boo gisee koo xamante ni la muy wax naka sudul noonu la boo gisee koo xamante ni élan bi mu jël nekkul élan bu baax la muy wax amulul njëriñ askan bi ngel la waaye yow sa temps sa audience bi nga am fexeel ba bëgg ko privilégié ba mu ciy occasionné wu pour que ku ko déggul woon mën di ko dégg léegi nag ñu doog a dugg ci li nga xamante ni moo di propos yi wala boog itam comme ça beneen yàq lay def ci li nga xamante ni moo di population boo nekkee ci benn population am ay ndaw yoo xamante ni dañoo bëri ci population boobu am ñoo xamante ni amaana ñu amul xam-xam lañ amaana ñu jàngul lañ amaana léegi kooku ngay jël des propos yoo xamante ni xamul fan la source propos yooyu nekk mais lenn rek mooy mbir mi mooy dafa am benn homme politique boo xam ne moo nekk sa ginnaaw am ay homme politique yoo xam ne ñoo nekk sa ginnaaw ñoom ragal nañ kaso ragal nañ sax critique yi ñuy mën a jëlee ci réseaux sociaux yi ragal nañ saaka bi nga xam ne mën a bàyyi ko ci commentaire mais yow la ñuy sacrifier parce que ñu ngi la gàddul sa yére yoo sol am na ñoo xam ne des chroniqueurs ñu ngi ci plateau yi gàdduñ leen lenn ñi ñuy saakaal gàdduluñ leen dépense gàdduñ leen lenn rek lañ leen assuré mooy yére bi ñuy sol saa bu ñuy dem plateau lii kese mën na tax ñoom ñu ciy doxee di jaay seen ngor jaay seen dignité jaay seen bopp mais nag loolu yaakaar naa ne day baax askan bi seen bopp jël seen responsabilité ci lu ni mel mooy bu dee ne chaîne de télévision bi bu dee ne site internet bi bu dee ne peut-être passe bi muy alimenté pour boppam lenn la yittewoo mooy audience bi muy am lenn la yittewoo mooy ki koy yóoxu yaa fi nekk mais man naka laa mën a nattee sama bopp bu man du ma fexe ba participer ci ñi koy may audience bi muy wër bu dee seen YouTube la bu ko dalal pour que muy saaga ku mu mën a doon du ma bokk ci ñiy participer ci ñi nga xamante ni dañuy may audience télévision bi nga xamante ni moo ko dalal te fekk day xaste day saaga
loolu man damay fexe man am maturité ba du ma yegg foofu léegi nag maturité boobu na sénégalais bu ci nekk posé boppam des questions est-ce que yegg na fa wala déet fekkee yegg fa mu fexe yegg fa parce que li tax mu bon mooy xale bu ndaw bi di gis loolu te moom mu doon am complexe xam nga sax léegi xaw na tane tuuti mais complexe bi sénégalais bu bëree bëri amoon seen diggante ak kii feeñ télé kii feeñ ci rajo wala boog itam kii wax ci rajo maanaam complexe bi amoon seen diggante heureusement léegi am na tuuti changement boo xam ne am na ci mais toujours kii feeñ télé ndaw li nga xamante ni amagul benn maturité bi dëgg-dëgg day jàpp ne kii nit la koo xamante ni du wax lu mu tegul fenn nit la koo xamante ni du wax lu mu xamul nit la koo xam ne du wax ba pare ñu woo ko mu ne damay daw di làqatu ji wala boog itam damay wuti ndimbal wala boog dañoo bëgg asarne wu sama kaw mais toujours daf doon def comme ku mel ni El Hadji Sidy Lamine Niass mooy bu may xëy di dem sama bureau comme maa ngi defi service d'information te li may informer am na ñoo xam ne la ñuy def bëgguñ ñu informer ko askan bi damay yóbbuwaale sama ñaar muy sama malaan càngaay c'est-à-dire que muy mbàjj gi ma war a mën a sàngoo bu ma nekkee prison waaye damay app itam yóbbuwaale sama percal c'est-à-dire que mën nga ne yow bi ngay xëy di dem ñaar ngay yóbbuwaale mooy mën naa dem kaso comme mën naa dee laataa ko may dem ci sama njaboot léegi est-ce que crédibilité boobu taskatu xibaar bi wala boog itam ki doon taxaw devant la population ci télévision wala boog itam ci lu mu mën a doon di wax ak askan bi est-ce que source ba mu doon am noonu ba war a tax mu yëgati kàddoom est-ce que ñiy wax tey yegg nañ foofu ci niveau d'information wala déet parce que boo gisee koo xam ne toujours mu ngi acharné wala boog itam di am retard ci 1000 milliards nañ ma waxal te am rapport bu génn yow mënoo am accès sax pour lire le rapport est-ce que boo jotee sa loxo mën nga ko lire wala déet question la est-ce que sax am nga temps pour mën ko lire wala déet est-ce que xam nga carrément contenu bi dëgg-dëgg boo ko tiimee ba koy lire est-ce que kii matalewul yi yëpp placé na pour que di wax ci turu askan bi waaye itam est-ce que placé na di jël benn audience boo xam ne ci période bi muy wax amaana wala boog après bu waxee 1000 sénégalais muy junnee sénégalais wala 10 000 sénégalais fukki junnee sénégalais ñooy toog di ko suivre yaakaar naa ne dafa jot ñu taxawaat xoolaat li nga xam ne moo di askan bi xoolaat bu baax a baax suñu ndaw ëllëg yi wala boog itam suñu ndaw tey lañ leen di jox comme leçon pour ëllëg ba nga xamante ni ñoom li ñuy jël tey ci ñi fi dund tey comme leçon li ñuy jël comme ay discours day doon loo xam ne ëllëg buñ koy nettali kenn du ci am gàcce kenn du ci am kers. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi lii ab yeete la ci képp koo xam ne sa soxna dafay faral di nef bokk na ci li koy waral sa soxna bu gisee fóot ba set fan yooya wala bis boobu wala fan yooya nga seq ci ak moom nga sëy ci ak moom mën naa waral ak ëmb waaye bu fekkee gis na fóot ba set bis booba ba ci juróomi fan yi ca topp nga mën koo muñal bañ a sëy ak moom yàlla mën na laa dimbale ba ëmb di ci topp incha allah képp koo xam ni sa njëriñ la nga jël ko jëriñoo ko incha allah jërëjëf. ma fas yéene ñaanal la nga tàmbaleek fa nga bëgg a yegg. coow li ak jàmbat bu bari bi ci biir néeg bi jeex na ak seen produit Atot venant de la Côte d'Ivoire produit naturel pour votre santé te amul benn effet secondaire maanaam jël ko léegi mu réagir léegi bu fekkee da nga am impuissance sexuelle éjaculation précoce jëlal suñu produit Atot c'est naturel te réaction bi joni joni la jël ko léegi mu réagir léegi nga gagné sa combat ndax kat paaka daal bu yàggee ci dagg dina soxla ñu namaat ko may la doole di la gunge ba nga am ndam ñii di daw jàng maanaam di tafantalaayoo naafi la budul jeex ak di guddee tëdd si lépp rek ngir bañ a matale liñ lay laaj soo jëlee suñu produit Atot kenn du la yabat maa la ko wax de ak âge boo munti am dina la jàppale fajal la ci sa yaram ay feebar yoo xamul woon benn xeer bu jëm picc yu bari efficace lool ci lépp lu jëm ci wàllu jafe-jafe néegu sëy infection daf koy faj di la yokk doole di la gunge ba nga am ndam mbete gaynde baax lool ci jabet di équilibrer sa suukar yow mi am hémorroïde jëlal garab gi ndoxu siti moo ca gaaw tension bii yéeg ak bii wàcc say bët di lëndëm sinusite insomnie maux de rein asthme jëlal suñu produit Atot 100% naturel amul benn effet secondaire avec une réaction immédiate wër ba wër jeex am garab gu mel ni amul ci Sénégal di la traité à long terme di la jox résultat immédiat di seen produit Atot miracle lii moom miracle la neexal sa sëy neexal sa néeg li judduwaale la lii feebar la bu mu ci mënti doon mën nañ koo faj ba mu jeex tàkk bu fekkee da nga am jafe-jafe ci wàllu sëy wala moo xam muy néew kàttan ba ci ñiy gaaw a àgg cere ji saf na laalaw rek nga àgg fa nga jëm taxul ñuy wax nag jëlal suñu produit Atot c'est naturel te réaction bi joni joni ku ci lekk sa avance dootu ko defati di la fegal sa tension diabète hémorroïde ndoxu siti sinusite maux de rein règle douloureuse tax li ci nekk ci ay ferñeent yu naturel baax ci sa yaram gawal gaaw nga def sa commande ci 78 204 12 93 78 204 12 93 bien-être bu ànd ak wér gu yaram ak suñu produit Atot Fulla fayda, boo amee fulla fayda.